jërë ngeen jëf mbokk internet yu Wassare ñu ngi leen nuyu baax a baax di leen ziar tey nag ñoo ngi fii si Tëngéej lu ñu fi indi mooy tiis ak naqar bi nga xam ne nii dal na si kaw kii di Yaa Awa Rassoul ñu gën a xam Yaa Awa actrice bi nga xam ne mu ngi si ay séries yu bëri yoo xam ne ràññee ngoon ko si tey nag lu mu ñàkk moo lu rëy si moom kii waajuram bu jigéen moom la ñàkk tey loola waral ñu ñëw fii si Tëngéej di ko jaale encore une fois di ko ñaan yàlla xaare àjjana si barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam moom yaay jooy de te Yaa Awa tamit yàlla dolli ko mu ñu mën a muñ loole te ñu fi bàyyi tamit yàlla bàyyi leen ba si kanam kanam moo xam waajuram bu góor yàlla bàyyi ko ba si kanam kanam mu am dëgërlaay bu taxaw si barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam leen indi yéen témoignage yoo xam ne bokk na si jege ñaay kii di Yaa Awa Rassoul ñu ko xam ne suñu waa Subatel ñu bëri tamit ñoo ngi fi mbokk internet ci Wassare ñu bàyyi leen ngeen xool ngeen wan leen maanaam nit ñoo xam ne ñoo fi teew ak mbokk yi di Yaa Awa. waaw témoignage yu ñu mën a def ci moom yaakaar naa ni bari na parce que dañoo ñëw ci dëj bi en tant que ay doomu jullit en tant que ay dëkkandoo en tant que aussi ay nit ñoo xam ne dañoo bokk fu ñuy liggéeyee parce que tout d'abord damay jël njaal bi di ko teg ci loxo képp koo xam ne dafa bokk ci Subatel musique tey ñu ànd ak Sidi mi nga xam ne tey artiste la ci biir Subatel musique muy ànd ak rakkam di rakk ci Yaa Awa muy Papa Samb mu nekk ci Sidi Diop di liggéey ku nekk xam ko ci yàlla def tey yaayam génn àddina ñu def mobilisation ñëw fekk si ko fii ci Tëngéej jaale ko famille bi mais tamit jaale ko Yaa Awa lii moo nekkoon tey suñu teewaay en tant que ay jullit en tant que ay nit ñoo xam ne ñoo bokk tey fu ñuy liggéeyee parce que tamit ñun bu ñu waxee Subatel wax nañ Sidi wax nañ Bastou wax nañ Ibro Nadio wax nañ Sidika wax nañ artistes yi nekk ci label bi yëpp Mandiaye Kamal ñoom ñëpp ba Ousmane Bongo ñoom ñëpp parce que li ñu fi waroon tey rek mooy ñëw ànd def délégation ànd ak Babacar mii nekk sama ak kii mi Bas mi ñu ànd ñëw def délégation ànd ak Jékki ànd ak label bi Prince Momar ñëpp Maxtaar yabal ñu nañu kat dem leen ngeen teewee dëj bi parce que tamit nit moom booy ànd ak moom ba mu am bànneex da nga ciy ànd ak moom bu amee naqar aussi nga ànd ci ak moom kon tamit mënuñu fi def lenn lu dul rek suñu teewaay ànd ak ñoom ci naqar gi nga xam ne tey dal na ci famille bi muy tiis boo xam ne yàlla na fi gëj lii rek moo tagoon suñu taxawaay ak suñu teewaay tey fii nii ci kër Yaa Awa ak ci kër Papa Samb mi nga xam ne ñooy ànd di liggéey mu nekk suñu rakk nekk rakk ju baax nekk rakk ci Sidi Diop lii moo waraloon tey suñu teewaay tey ci dëj bi. gis nañ tamit Yaa Awa relation yi mu amoon ak yaayam à chaque fois du gën a tudd kii di yaayam tey jii nii lan nga koy wax moom Yaa Awa. waaw li ma koy wax mooy mu muñ rek parce que dee moom yaakaar naa ne amul buntu bu mu dul fëgg xëy na gën a bees la rek moo fi am ñàkk yaay dafa metti lool te Yaa Awa gis na ni relation bi mu amoon ak yaayam complicité bi mu amoon ak yaayam tey dama leen daan fekk sax da ngay yaakaar ne ay morom lañ man démb bi ma jotee naqar bi dafa doon loo xam ni tey dafa mel ni tremblement de terre ci man parce que ñàkk yaay dafa metti ma koy wax rek ne ko na muñ te xam ni lii amul kër gu mu dul fëgg bañ a dee mooy bañ a dund rek mais bakkan bu ñam dund ala kulli xaal di nga ñam dee ma koy wax ni ko nag na muñ te xam ni lii amul buntu bu mu dul fëgg yàlla na ko yàlla may xolu muñ teg ko ci rakkam Papa Samb teg ko ci njaboot gi yëpp vraiment loolu rek laa koy ñaanal te xam ni nag métti na parce que ku ne méttiwul rek dalaa dalut parce que man mi yeewu fajar ànd ak gars yi ñu dem ci levée du corps bi ànd ak ñoom ba ci enterrement bi ma taxawee lépp ñu wëlbatiku ñu jëlaat oto ñëw fii ba Tëngéej man xam naa li ci métti kon lu ñu def lenn lu dul rek di ko wax ne ko yàlla na ko yàlla may xolub muñ may ko famille bi yëpp may ko seen waajur ji toog ndax seen baay ku ko xam-xam ni góor gu dëgër la parce que bu toogee wax damay jàng ci moom lu bari ma xam ni kii góor gu am nañu waajur boo xam ni exemplaire la muy seen papa ji parce que góor gu dëgër la ñu koy ñaanal yàlla na ko yàlla bàyyi fii ba ci kanam a kanam mu gën a gunge njaboot gi di ko jaale seen papa di ko jaale famille bi di ko jaale ñëpp
te di leen wax ne yàlla na leen yàlla may xol muñ. jot ngeen yëg feebar bi ak bu ngeen yëgee feebar ban taxawaay ngeen si amoon. waaw mais taxawaay bi ñu ci amoon mooy taxawaayu jullit rek taxawaay boobu lañ ci am mooy taxawaayu jullit ak moroomam parce que mooy li ma la wax sànq mooy résumé lépp papay Yaa Awa mooy papay Sidi Diop mooy papay Papa Samb yaayu Yaa Awa mooy yaayu Sidi Diop mooy yaayu Yaa Awa mooy yaayu Papa Samb ndax Papa Samb ku ko xam-xam ci Sidi lay liggéey kon yaayam bu feebaree Sidi mënul def lenn lu dul taxawu ko ndax saa bu waree dem seeti yaayam dina gis egsi ci patron am laaj ko li mu sekk ak moom nag ñoom ñaar ñoo ko sekk xëy na yooyu duñ ci sori mais taxawaay biñ ci waroon taxawu nañ ko ba yàlla sunu borom def tey li nga xam ne moom mooy li gën loolu laa amoon rek lu ma ci wax. maa ngi leen di fay. ginnaaw biñ la jaalee li ñu bokk alors tey sa teewaay ci dëj bi nga xamante ni wàjjur bi Yaa Awa génn àddina. waaw ma koy jaalee ñëpp dëj bi moom ku nekk rek mën nga ko jaale sa morom ndax mère bi suñu yaay la mu nekk yaay ju baax Yaa Awa sama diggante moom ñëpp xam nañ ko Papa Samb yàlla boole ñu nekkandoo ci Sidi bi ñu yëgee naqar bi am ñu loolu def li ñu njëkk a def mooy annulé suñu programme tey ñëpp xam nañ ko ñëw bokk ak moom naqar bi ndax ku bëgg yaay rek ak kuy sentir ci yaay rek waaw tey di nga xam ni di nga war a sentir lu metti. alors lan ngay wax Yaa Awa tey parce que ku nekk xam na ni way jigéen dafa jege doomam. waaw dama koy wax mu muñ rek ndax tamit dëgg la góorgóorlu na ba am na ñaan waajur ndax Yaa Awa loo xam ne sama yaay man mii su ma waxee mu ama lu tax ma jàpp la ni nga mel sa yaay parce que yaay mooy lépp waaye nag suñu borom moom lu mu def rek moo gën moo koy ñaanal rek ma koy wax mu gën a góorgóorlu gën a teewaat ay magam gën a teewaat ay raqam waaw ndax sa yaay fu jógee sax nga téye sa famille rek loolu rek ndam la. ndax yëgoon nga tawatam. waaw mère bi yëgoon naa ko tànk bi yëgoon naa ko waaw. d'accord ndax lu yàgg la ci moom. non nekkul lu yàgg parce que appel bi rek ñoo nekkoon appel bi passé na si la daan waat li ñu naan soo fooree jógee nag da ngay tane parce que dégg naa sax démb xawoon na tane waaye li ñu koy ñaanal rek yàlla na ko yàlla yërëm yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam ci bàkki Sëriñ Babacar Si. alors lan moo nekkoon taxawaayu doomam ci feebar bi. waaw non Yaa Awa moom bu lu feebar ñëpp xam nañu ni mel ci yaayam moom loo wax mu ne sama yaay 1 2 3 mi ngi Tëngéej 1 2 3 damay xool Sénégal rek ñu ko xanaa nga am Tëngéej maa ngi sama yaay moom fii ñi ñëpp la ku ci am sa yaay te taxaw woo ko tamit yàq nga ko waaw ndax yaay mooy lépp. merci beaucoup. ok.